Fatou Bintou Ndiaye dina avorter wala du avorter ginnaaw bu mu naanee comprimé yi ak bu avorter conséquences yi ci nar a fekk Layla ak Awa Cheikh kon Tidiane ak Khady Thiam est-ce que xamante nañ wala prétexte buñ teg la rek. maman Oumou lu waral jooyu metti yu mu doon jooy ginnaaw buñ ko annoncé ne Fatou Bintou mu ngi ci diggante dund ak dee. mbokki internet yi dalee nag jàmm ci Buzz 7 Media. Fatou Bintou Ndiaye dina avorter wala du avorter ginnaaw ba nga xam ne naan na comprimé yi ak bu avorter lan moo ko ciy fekk maanaam conséquence bi ci nar a fekk Layla ak Awa Cheikh ndax gis ngeen ndekete Layla dafa teg diil ak Khalil lépp lu mu def ci supp bi empêché yaay ji pour mu jox Fatou Bintou supp bi lépp scénario la woon bëgg faa wóolu ko ba mën koo jox comprimé nga xam ne bu ko naanee dafay avorter mais diggante bi mu koy empêché pour mu bañ koo naan yooyu fekk na Fatou Bintou naan ko fekk na c'est trop tard parce que Awa Cheikh xelal na ko nee na ko da ngeen a war a bàyyi Fatou Bintou mu jël ay propre décision am parce que li mu bëgg moom la war a def bàyyi leen ko mu jël décision am moment bi ñuy demee di ko empêcher pour mu naan ko fekk nañ mu naan ko mais nag Fatou Bintou bu avorté conséquence bi ci nar a fekk Awa Cheikh ak Layla parce que bu boobaa Fatou Bintou dina am réaction boo xam ne dina jéggi dayoo parce que waxoon ne leen lu leer dina ci mere yaayam mere ci Khalil mere ci Awa Cheikh fekk na dañ koo bëgg a sauver mais li may laaj mooy ndax doom ji dina deñ wala du deñ. maman Oumou lan moo tax mu nekkoon di jooy yu metti yooyu noonu dafa xalaat ne dafay pet sët bi wala pet Fatou Bintou moom moo ko naqari wala sët bi Fatou Bintou ëmb mu war a denc ci biiram te mu bëgg sët moom moo ko naqari. kan moo ko def inquiétude ci ñoom ñaar Fatou Bintou wala sët bi wax leen ma ko mbokk ci commentaire yi. Khady Thiam ak ki nga xam ne Tidiane est-ce que xamante nañ waaw wala déet wala dañoo def prétexte noonu rek comme que takk nañ sëy ba pare pour parents yi nangu ndax gis ngeen réaction yi seeni waajur am ginnaaw ba nga xam ne Papa Ndiouga annoncé na ñaar ñi dañoo xamante kon sëy boobu kenn mënatu koo bañ. Laypen réellement est-ce que moo jur doom ji parce que nangu na bi Sadikh demee mais nanguwul bi Sadikh toogee est-ce que jooja moo tamit daf koo seq ak ñeneen ndax ba tey jooja assumé wul ne Laypen moo jur doom ji en tout cas mi ngi koy dégg rek chaque lundi loolu rek lañ ci mën a jàpp ak ñun suñu xalaat bu gàtt ginnaaw bu mu ko seqi moom jàpp nañ ne moo jur mais jooja ba tey waxul ne Laypen moo jur. mbokk li la indi loon tey seen chronique du jour mu nekkoon Babel wéy leen di abonné tey partagé ci yeneen i vidéo merci beaucoup.